asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rekk jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am benn vidéo bu ñu partagé ak man démb nga xam ni xaw nga ko méngaleeg waxi gune yuy wax walla sax nga méngaleeg kooku àndul ak xelam, ndax nag ku ñëw nee nga ci bërëbu nitu yàlla, man nitu yàlla sax may bëgg a jaaxal léegi ci Sénégal. nga ne ca buntam ba def nañ fa loo xam ne lii ku ko jéggi mooy sa jéggi ak siraat. gëmloo ko ay nit ba daanaka ñu delluwaat ci jaamu xërëm, ndax pas-pas ba ñuy am bu ñuy jéggi bërëb boobu du pas-pas bu baax bu jullit war a fas ci xolam. àjjana de lu baax la, siraat it jéggi ko jéggi bu gaaw baax na, waaye loolu lépp ci coobare suñu boroom tabaraka wa taala lay tëdd. su fekkee ne bëgg ngeen a jéggi siraat, bëgg ngeen a dem àjjana, dafa mel na daal jaaru leen yoon wi koy maye, ndax da ngeen koy yombalal seen bopp yombaay boo xam ne bii njëg gi ci war a dem defu leen ko ci. ab jullit du yaafus, ab jullit du naagu, dafa wër fu mu toll boole yaakaar ak xel mu dalul. ginnaaw ba nga defee li nga war a def lépp, dangay am yaakaar ci yërmande suñu boroom, waaye defoo dara, waxoo dara, lu dul fuñ la fekk rek yaa ngi lijjanti yow loo xam ne lii boo taxawee ci bésu pénc ma def fa ay arrangement. noonu rek moo nekk ci xelu ñu bare, te it nag am ñu mel na ñoom ñu leen koy yombalal. mbokk yi, bi ma jógee ci vidéo boobu ma yamaat ci beneen boo xam ne bii ma ngay wax ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dafa tukki ñibbisi fekk taalibeem gaañu. nee na ñu koy jullee mu ne kii lu xew, ñu ne ko dafa gaañu, mu ne déedéet mënta gaañu. ñu ne ko lu tax mënta gaañu, mu ne yàlla moo ma ko dénk te bala koy jël daf koy laajaat, yàlla balaa def dara daf may tàggu. ñu wax astaxfirullah ci wax ji, astaxfirullah ci wax ji. ak a yenu lu bari. Abdul Qadir Jilaani bari na ci réew mi ñoo xam ne ñi li leen jaam ñi yen, li leen jaam ñi yen ci loo xam ne lii cërub suñu boroom la, cër la bu suñu boroom moom, ñu jël ko jox ko ay doomi aadama yoo xam ne yi à la limite ñi xam taarix dëgg xam nañ ni loola ñu leen waxal ak a sori ak li am. waaye nit ñi dañoo mën a peinture, dañuy peinture rek, foo leen fekk ña ngi ko cay taax. am na ñu nettali ñeneen ñu gën a wóor kooku, ñu wax ne suñu mbokk ci lislaam kuñ daan wax Cheikh Mansour al Xallaaj am naa fii ñetti téereem wala ñetti téere yooyu wax ci moom, ak ay bind yoo xam ni moo ko bind, ñu traduire ko ci français ak ci arabe, mi ngi fii ma denc. mu jóg dundam dafa faatu, dañu ko faat ndax àggoon na ci di wax ne moom mooy yàlla. ana alxaqu moom mooy yàlla, loola ca lañ ko faatee. wax nañ ne Abdul Xaadir Jilaani dafa wax ne asara al xallaaj walam yakun fi zamanihi man yaxusu bi yadihi walaw adraktu zamanahu la axastu bi yadihi. mu ne alxallaaj dafa fakktalu te gisul ku téye ci loxoom,
mu ne su ma fekkee woon a jamonoom danaa téye ci loxoom. kon jàpp na ne moo ko ëpp daraja. kon ala kulli xaalin mu ëpp ko daraja ak mu ñàkk ko ëpp daraja loolu du importance. li am importance mooy ki wax loolu moom la ñu askanele kàddu gii moom itam ne moom moo wax lii. yàlla daf may tàggu astaghfiruka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa azza jaaruk laa ilaha illa anta la hawla wala quwwata illa bika. réew mi la suñu borom di wax naan tuuti kon asamaan xotteeku suuf si xar ndax seen kàddu yu rëy seen wax yu rëy yu garaaw yu ñàng. nii rek ngeen ko bëgg a jàppoo yéen. sànku di sànk jullit ñi. réer di réeral jullit ñi. yooyu wax nga xam ni moom ngeen dégg léegi kii di jéggi siraat kii di askanale Abdul Qadir Jilaani ku ko wax buñ la yóbboo ci atteb sharia atteb ku murtad lañ lay waxal. parce que mooy dangaa weddi li alquran wax weddi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal te loolu ku ko weddi ngay génn ci lislaam. ñi ñu ko waxal nag ma wutal leen lay ñoom ne waxuñu ko. Abdul Qadir Jilaani ay téere ma ngi fi yu bare bare. kon ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ji ñoom lañ koy askanale ndax ñoom su fekkoon ne loolu ñu leen waxal dëgg la li jaam ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla war a gëm mooy du wax ju wér ju am cëslaay ci lislaam. ñoom nag ay boroomi xam-xam laa leen jàppee muy Abdul Qadir Jilaani jàppe ko itam nit ku xam diineem am daraja ca suñu boroom. loolu moom boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom fi dikk ci siècle yu mujj yëpp loolu la ñu saxal. yàlla nag mënoo koo xam ba weesu liñ ci war a xam kooku ay wax la rek yu nit ñi di indi di teg. yokk nañu darajee Abdul Qadir Jilaani di ko yokkal ba daanaka place bi suñu boroom tabaraka wa taala war a toog am nañu ko fa teg. yii nag faaw danañ fexe ba jéem ko fee dindi. képp koo xam ni kii bëgg nga sa diine mucc di nga moytu façon nit ñii nga xam ni ñoom sànku nañu bu yàgg ña nga ca mbooy ga te bëgg nañu ku leen wéttali seen cànkute googu. suñu kàddu ñu ngi koy daaneele ci kàddu yi ñaaw yi nga xam ne moo nekk ci série télévisée yi. kàddu yoo xam ne yii dem na dayo. benn yoon la fi jëkkoon a am ci benn film bu ñuy wax Gëlwaar. la ca gën a garaaw mooy ab imaam lañ ko askanale woon ba mu ne tareet aw saaga dañu ne imaam saaga na mu daal di banaal ñu daal di koy reetaan seetaan ko ñuy dox di dox ba àddina àgg ci léegi ay nit di ming ay saaga di junj ay saaga di liyaar ay saaga ba yàgg faf ñu daal di tàmbalee génne ay saaga ci seen gémmiñ. kañ la saaga nekk exemple bu ñu war a jàngale bu ñu war a wone suñuy doom suñuy jarbaat suñuy sët ñooy seetaan télévision yi àddinaa fi toll kenn mënu cee mucc. ñu leen koy won di ko banaliser loolu dafay dellu ca la suñu borom tabaraka wa taala di wax inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axirati wallahu yaalamu antum la taalamuun. yàlla dafa wax ni ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaawteef di tasaaroo ci biir jullit ñi nee na ñooñu
na leen leer ne ak mbugal a ngi leen di xaar ci àddina mu des mbugalum àllaaxira ma. mbokk yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfe jëf jooju ñoom laay wax liñ koy jënde jaru ko. li ñu ko jënde jaru ko. mën ngeen a jàngale, mën ngeen a yare, te du ngeen àgg ci façon bii. ndax xam nga jigéen jàkkaarloog jëkkëram ne ko tareet aw saaga ndey laa la wax. ak ni ndey suñu ndey yi ñu leen war a respecté cër biñ leen war a jox. ñu ne déete waaye nga ne ko da ngay fen waxoo dëgg. léeg-léeg sax doom yi taxaw nga ne loolu ngeen di jàngal nit ñi pour ñu koy roy. ëppal ngeen de. te yaakaar ngeen ne àddina day kër. te yaakaar ngeen ne suñu boroom xoolul gisul umpale na yoonam nekkul ci loolu. man de ñi ma xamoon ñu jaar ci yoon wi ngeen jaar ñoom laa leen di junju baaraam ngeen dem wéet ak seen jegenaay tàmbali di lim par kenn. tàmbali leen di lim par kenn. lii ngeen nekk nii ñoo leen ca jiitu fuuf te ñàkkul lekk nañ ca aslëf te loola fu mu mujj ba ñu demee ba ci seen mujjantalu dund ya yàlla de suñu boroom moo xam waaye màndarga ya rafetul. ndax ba ñu leen di wax naan moytu leen lii ngeen di def di fowe l'islam di transmettre ay anti valeur booba ñu nga ci seeni diggi ndënd foog ne ñoom lii du jeex. akay jeex ci lu wér. kon na rafet ba saa yu jeexee doo amub réccu. loolu mooy li am solo. waaye nekk ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi di saaga yu ñaaw di ñoriku di sax misaal loo xam ne lii bokkul, di wane góor ak jigéen ñuy tëdd ci seenu néeg di dugg ci seenu darab wala seenu kowet di def yi façon. loolu wax dëgg yàlla du image yoo xam ne jullit war na ko jouer. du rôle yu jullit di war a jouer. du rôle. dégg naa ci sax koo xam ne ndaw sa dafa ne ko carrément saaga wi moom mënuma la koo saaga. mu ne ko boo ko deful da ngay yàq film bi. fan ngeen nekk? yan façon nit ngeen? àddina dafay jeex te soriwul te lu bare mën naa bettee. régler leen moo gën ci yéen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.